mbokk yi jërë ngeen def ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. acca tey nag ñëwati nañ seet si kilifa goo xam ne ku ne alxuraan rek boo déggee alxuraan rek sa xel du dem si kenn ku dul Serigne Omar Sy Niane di jàngalekatu alxuraanu karim waaye boo ne ko jàkk rek di nga xam ne jëmm ji alxuraan na nekk ci moom li la koy njëkkwaan mooy yar bi ak teey bi. Serigne Omar Sy Niane maa ngi lay nuyu te di la siyaar te di la bàyyi nga nuyoog sunu mbokk Jolof 221. alhamdulillahi rabbil alamin Serigne Mohamed Sy Niane ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne dañuy topp seen bu mag bii di Jolof 221 ci biir réew mi ak biti réew ñoom ñëpp rek maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu suñu borom boole muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu di am mbégte mu yaatu tamit di ànd ak yow ci jotaay bii nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy topp ci Jolof 221 Serigne Mohamed Sy Niane. Serigne Omar gëj nañ la gis te namm nañ la ndaxte mën naa ne yow moom képp koo xamante ni rek maanaam alxuraan mu ngi ci xolam xam na la te ràññ na la sa diggante yaag alxuraan sëriñ bi nu mu demee noonu. suñu diggante ak alxuraan de dañ ko donn ca mag ñi rek ndax ki nga xam ne moom la ñuy tuddee muy Serigne Omar Sy Niane ci alxuraan ci la ko Serigne Touba gërëmoon waaye ci alxuraan tamit ci la ko woy juróom wàccee woon ci njàngale alxuraan ak di ko jàngale ñi juddoo ci kërug daara muy kër goo xam ne mën naa ne lépp rek soo njaanam daara la ña doon mag ña dañ doon jàngale ña toppoon ca mag ña doon jàngale ba si suñ woy jur yi nekk fa ñoom it doon jàngale nga xam ne ñoo ñuy jàngal moo tax it bu ñu juddoo tamit yàlla dogal ñi yar ñi ci wàllu jàng ak jàngale biñ juddoo tamit ñi nekk ca loola rek loola moo waral ñi nekk ci daara tamit di kër yi waaye nag di jéem a def la mag ñi bàyyi woon damay wax nit ku nekk war ngaa góorgóorlu waroo sàggan ba li fi sa woy jur yi bàyyi woon ak sa maam yi boo ci dolliwu tamit waroo naafa ba mu yàqu loola rek ci lañ nekk incha allahu taala. macha allah sànq ci biir wax damaa dégg nga ne sunu maam ak Serigne Touba. sa maam ak Serigne Touba ban relation la ñu am ñoom ñaar. relation bu mag a mag. ndax sunu maam Omar Sy Niane way juróom wu góor yi nga xam ne moo tudd Serigne Mohamed Gueye Sy Niane moom seexu Serigne Touba la boo xam ne dafa bokkoon ci ñi Serigne Touba seexaloon ci xumaat. macha allah soo demee ci jaarama maam jaara bu sëñ Moussa Ka ñu koy wax Matlabul Haajaat yi fa nga fekk muy woy Cheikh Ibra Sy Niane ak Cheikh Massa Niane fa Saalum Cheikh Massa Niane moom mooy woy juru maam Omar Sy Niane dafa waajoon yoonu màkk bi mu déggee Serigne bi feeñ ci xumaat mu bokk ci ña laxasaayu dem fekk Serigne Touba ci xumaat foofa la ko Serigne Touba seexale woon waaye woy juróom wi nga xam ne mooy maam sëñ Mohamed Sy Niane dafa yoroon daara di jàngale ak mbokkam mi ñuy tuddee maam Ibrahima Gueye ak maam Mohamed Gueye la sëñ Omar Sy Niane nag nekkoon ci maam Ibrahima Gueye doon jàng ka jàngale bi mu demee nag ba mat a samp daara ànd ak woy juróom di samp daara di jàngale keroog bi nga xam ne Serigne Mohamed Sy Niane mu ngi bind leetar di yónni Serigne Omar Sy Niane mu fekk Serigne Touba Jurbel ci ñibbisi gi nga xam ne moom la ñibbisi woon ci géej gi lam def ca leetar ba mooy man sa waajur maam Mohamed Gueye de gërëm naa la yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la ci taxawaay bi nga xam ne moom nga taxaw ci daara ak nangoo jàngale waaye Serigne Touba bi mu xoolee leetar bi tamit dafa bindaat beneen leetar ne ko Serigne Omar sa waajur nee na gërëm na la yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na waaye man Serigne Touba tamit gërëm naa la soo demee nag lépp loo doon def ba ñu gërëm la bul ci wàññi dara na nga góorgóorlu ca yokku ko nga xam ne bi mu ñëwee tamit njàng ak njàngale mooma ndax benn woykat wax ne ni sëñ Omar woy sax na ci jàngale lu mat juróom-ñaar fukki at yoo xam ne bis bu nekk mu ngi jàngale kon loolu moo indi relation am Serigne Touba damay wax ne ñëpp ñii dañoo xidmaal Serigne Touba mu gërëm leen ñii dañ ko jëfal mu gërëm leen waaye moom gërëm gi mu am mooy ngërmbaande njàngale alquran te Serigne Touba nee na lépp lu mu am ci alquran la ko amee am na xasida bu mu wax ne bihi zaala xammi xiina am saktoo hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi chamba bayit boobu rek doy na mu ne bi yàlla dogalee man Serigne Touba mu jàpp alquran def ko muy sama njub ci laa gindee ko ci laa gindi képp ku ma ànd ak kon loolu mooy relation Serigne Omar ak Serigne Touba waaye relation Serigne Mohamed Gueye ak Serigne Touba waaye relation tamit Serigne Omar ak alquran macha allah kon loolu day reflété wu ci yow mi nga xam ne yaay sët bi ndax ku leen a jàkk rek yow it comme ni ma ko waxee sànq rek dina xam ne jëmm ji alxuraan na ci nekk ba tax na dégg naa yor nga ay daara yu bëri sa daara yooyu fan lañ nekk ak njàng ma nan lay demee ak dëkk bi nga xam ne metti na metti goo xam ne yaakaar naa nga dajale fukki xale di leen jox ndékkee ka reer nekkul loo xam ne lu yomb la waaye comme ni nga ko waxee rek sa diggante boobu ndax yomb naam yombul
yombul nag. ndax daara moom. mook jafe-jafe ñoo ànd. am nañ daara fële ci région bu Saint-Louis bi. ci dëkk bu ñu naan Gantour. muy institut boo xam ne la fa nekk mën nañ téeméeri personne. macha allah ña fay jàngale ku ci mel ni oustaz Mouhamed Salla. waaye oustaz Modou Daara sama rakk la Modou Daara Sañaan. maanaam ñoo bokk way jur. ak ñi leen fay jàppale ku mel ni Masek Gueye nag ku mel ni Maam Góor ak ñu mel noonu. waaye am nañ daara tamit fële ca Kër Layn Ramat. muy institut islamique Cheikh Omar Sañaan. muy téeméeri personne ak fanweer ak benn ñi nga fa. macha allah ñoom it ay jàngalekat ñoo xam ne ku mel ni Serigne Mouhamadou Lamine Sañaan xasida moom mooy saytu yëf yi ak Serigne Babacar Sañaan. macha allah jàngalekat yi tamit ku mel ni oustaz Birane Sambou. oustaz Souleymane Cissé. ak oustaz Mahmoud Cissé. macha allah am institut boo xam ne tamit ñu ngi ko programmé fële ca Mbëlëb. ñu commencé liggéey ba. mu nekk institut islamique Serigne Moustapha Sañaan. moom it su noppee lu mu gàtt gàtt dana mën a ëmb ci góor a jigéen lu mat ñeenti téeméeri personne ñiy jàng alquran di ko mokkal. waaye di jàngale tamit lu ñuy tuddee franco arabe. lii daal mooy naal yi nga xam ne commencé nañ ko. macha allah di ci liggéey ak alquran incha allah. macha allah mais sëñ bi loolu dina ma xaw a metti de dund gi nu mu demee si ñu yor lu mat juróomi xale yoo xam ne. bokkuñu fu ñu juddoo. bokk ñu nuñ leen yaree. léegi ñu ñëw ñoom ñëpp nga bëgg leen boole leen benn jikko boo leen yaree. loolu est-ce que yomb na. yombut ndax bu dee institut ba li nekk Saalum. tey su ma la waxoon ne at mi yëpp waajur wu nekk ñeenti junne doo nga laal laaj. at mi yëpp nga xam ne la ñuy fay mëntu fay sa ustaas yi. déedéet mu des dund gi nag. nga xam ne weeru dee yaay jënd ceeb. xanaa di si gërëm bu baax sunu mbokk mi nga xam ne Serigne Cheikh Mourtani. yow bokk waajuru góor ak wu jigéen moo ma doon jàngal fële Ndar. macha allah moom kuy jàpp ci dund bi la. waaye sunu waajur tamit di Serigne Moustapha Sañaan di xalifa Sëñ Omar Sañaan. moom it kuy jàpp ci dund ba la. macha allah waaye su doon ni li élèves yi nga xam ne ñoo fa nekk ca daara ja. la ñuy fay. mënuñuy fay sa ustaas yi bay dundal seeni bopp. ndax bu fekkee xale bi dañ ko laaj at mi yëpp. tey Dakar gi ñuy laaj. weer 50 000. 60 000. man nag at mi yëpp. ñu laaj xale bu si nekk 20 000 francs. te war a fay ustaas yi weeru dee te nañ koy fayee mooy at mi la ñuy fay. nga xam ne kon jàppandal dëgg-dëgg. ndax góor gi bu fekkonte ni lam bëggoon la. bëggutoon benn xale fay maanaam benn xale fay. maanaam day jël xale bi mu jàngee ci daara ji. ñi di ko yar di ko dundal. te du fay dara. te noonu la ko doon defee ndax sëriñ bi jàngale na ba doon mag. macha allah mostu fayeeku kenn. sëñ Omar Sañaan tamit jàngale na ba doon mag. mostu fayeeku kenn. waaye nag fi jamono toll. ak bu jamono di dox. nga xam ne xale bu njëkk da nga ko fi daan bàyyi ba màgg. ba doon mag. di dem tool boole ko jàng. waaye nag jamono ji ñu toll ko fu bàyyi sa doom bu doole yenn âge yi da nga koy jël si. moo tax il faut nga dellu ko ci daara moderne yi. ñiy jàng boole ko di fay. waaye du ñu dem tool boole ko li ñuy jàng. bis yi ñuy jàng yëpp ñi di ko jàng foofu. loolu moo waral indi fay nga waaye turu fay la. ndax buñ ne la at mi ñeenti junne. daanaka matul dara daanaka loolu matul dara moom at mu nekk ñeenti junne moom. loolu daanaka matul dara. te ku ne xam na ne daara moom du lu yomb. parce que lu mat ay junniy xale. nga bëgg leen dajale ndékki añ reer. wax dëgg yàlla ñu laaj la ci 20 000 francs moom loolu ndimbalu yàlla ndimbal la dëgg. dëgg la waaw ba tax na kon xam naa ne yéen moom yàllaa leen di fay. waaye comme ni nga ko waxee rek amour dafa fekk mu jiitu. moo ci jiitu maanaam bëgg-bëgg moo ci jiitu. dëgg la ndaxte suñ xamee sa maam rek dinañ xam ne nii la mën a demee. dëgg la nii la mën a demee. ba tax na nag daa mel ni am na looy waaj. sa conférence bi nga xam ne. bii di ñëw la 15 bii di ñëw. incha allahu rabbi mooy doon 3e édition bi. sëñ bi la 15 boobu noo koy waajee. la 15 bi niñ koy waajee daal mooy man mbégte mi ma am. wala bis bi ma am bi gën a rëy ci man. mooy bisu daara ji. moo xam bisu daara ji fii ci Saalum. wala ca Ndar wala ca Gànjul. waaye bis bi ma gën a rëy ci man. ak képp ku may fay si bor. bisu daara ji moo ma ko gënal. macha allah moo tax ñu ngi waajal la 15 janvier bi fii ci Kër Layn Ramata. nga xam ne bis la boo xam ne xale yi danañu fa tari alquran bu ñu xëyee. bu ñu demee ba bëccëg ñu xewlu julli. bu ñu dellu si waatoo dinañ fa amal concours alquran. am fa culture générale. boo xam ne danañ ko fa amal. su ñu demee nag ba julli tàkkusaan ba noppi nag. fa la ñuy def cérémonie officielle ba. mboolem kilifa yi fu ñu mën a jógee ci biir réew mi. danañu leen dalal. jox leen kenn ku nekk rek wàccuwaayam. jox leen seeni kàddu. bu ñu noppee tamit danañ fa am conférence yu wuute yoo xam ne ay borom yi xam-xam danañ ko fa def. ku mel ni Seyda Absa Fall mi nga xam ne. ñooy feggu émission dooleel daara bi ci Sen TV. waaw Seyda Absa Fall sa relation ak moom nu mu dikkee. Seyda Absa Fall suñu relation de li ko waral mooy
maanaam ñu bokk li ñuy yëngu dañuy bégalante ca li ñu nekk kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun bi yàlla dogalee tamit ma ñëw seen TV ñu boolewaat ñi émission macha allah ñu bokk émission boo xam ne sek ajjuma bu nekk ñooy bokk nekk ci télé bi macha allah bi yaayu daara ji comme daara ji dafa am yaayu daara joo xam ne ñooy taxawu xale yi ñoom ñoo sàkkoo woon ci daaw mu defal leen première émission bi première conférence bi waaw mu aju ci jigéen nan la war a nekkee ci biir néegu sëyam ren tamit yaayu daara ji tamit dañ ko fay jàngale waale waaw dañ ko fay jàngale waale macha allah ren tamit yaayu daara ji sàkkuwaat thème bi mu waxtaanal leen ci góor lan la war a yore soxnaam nga xam ne kon kii conférence bu njëkk bi waaw yaayu daara ji ñoom ñoo ko sàkku macha ci njiital soxna Ndey Top Cissé ak mboolem ñim ko bokk ak ma dolli la si yaayu daara jooju de mën naa ne bu daara ji amul benn jafe-jafe ñoo tax macha allah ndax àllarba bu jot danañu dem ci daara ja setal boole ko jàngale seen diine waaye yëkkati seen i tiraanga yóbbuwaaleel xale yi ak jàngalekat yi ñooñu nag wax dëgg yàlla mën naa ne conférence bu doon fukk la juróom-ñaar yëpp ñoom ñoo koy def macha allah macha allah ah loolu de moom ak tawféex la bu baax a baax su ko defee Seyda bu noppee nag ci première conférence bi ki ñuy wax Serigne Hadi Niass di alimul allama nekk sama xarit nekk sama idole moom it dana fa amal conférence bu yaatu boo xam ne mbokk yi fa teewoon danañu ko nammaat lool at mu ko jëf bu mu ko defee rek dañuy yàkkamtiwaat mu defaat ko macha allah naam di si woo tamit nag mboolem ñi nga xam ne rek wax dëgg yàlla ñi ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah bis bi nag ñi pare ne ko ay góor ñoo xam ne maanaam góor yàlla lañ ci yoon wi ñu tuddee yoonu lislaam waaye nekk ay xaadimal quran ki si njëkk di Serigne Gora Seye Serigne Gora Seye nekk fële ca Mbuur waaye di nekk Mbu Dakar tamit waaye dëkk fële ca Ndoj Seye nekk koo xam ne xaadimul quran la beneen bi si topp mooy Serigne Abdou Samad waaw Touba Kër Ñang ñoom ñaar ñuy daal lañ ko dara jaalee di si woo ñëpp rek incha allah rabbi mbokk yi kon seen émission bi foofu lañ koy yemale ndax kilifa gi incha allah xam naa ne xat na nag ndax fi ñu ko fekk moom xat na lool ba tax na fi mu toll nii dañ koy ñaan rek mu ñaanal Sénégal yépp ci barki alxuraanu karim yàlla wàcce fi jàmm sëñ bi ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk Jolof 221 ñi sant bu baax waa Jolof 221 di sant mboolem ñi doon teewlu te di wax ni partagé boole kook tamit abonné ci site bi macha allah dana tax incha allah rabbi lépp lu fi jógee koo da nga ci mën a jot macha allah boole ko képp koo xam ne rek jot nga ci vidéo bi na nga fexe rek bala nga koo seetaan nga abonné ba noppi di ñaanal site bi yàlla na yàlla yóbbu ko ba mu nekk télévision bu mag bokk ci télé yi gën a kawe ndax lii ngeen def yëpp yiw la rek di feeñal liggéeyu jàmbaar yi waaye di feeñal tamit liggéeyu lislaam waaye di feeñal tamit secret yi nga xam ne mag ñi xamoon nañ ko jàngale woon ko te mu nëbbutu woon kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan ci réew mi jàmm di woo ñëpp tamit suñu bis boobu le 15 janvier 2025 fële ca Kër Layen Ramat di sant Serigne Mor Signane mi nga xam ne moom it wax dëgg yàlla moo taxawu liggéey bi di ko ñaanal ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokk ak nekk fii macha allah naam macha allah baax na kon mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di ñaanal jàmm tey sàkku ngeen ñu ñaanal ñu ci barki Seydina Muhammad jërë ngeen jëf sallallahu alayhi wa sallam